alaykum suñu mbokk internet di de len abonné ci chaîne bi di Ira TV baña faté bëss nak li nga xamanteni moy cloche de notification bi ndax day tax vidéo buñu dugg rek ngeen man ko sétane kon nak jàngeen jëf té ñop di gërëm suñu président wa xax bo gisé li yépp ci farlo ak bëgg course bëgg gum bëgg course ak bëgg dimbalé njabot gi ci biti motax mu sonni fan yépp nelawul togul guddek becc mu ngi ci top ci ki dox di dem di wax rek pour bëgg rek course yu am xam nga a ñu koy ñaanal rek yalla bayiko fi gis nga ni gel yi ni moñu ko jox ak thermoflasi masque yépp moñu ko jox wa ndax bëgg rek xam nga président dafa yemul rek ci njabotu bopam kërëm dafa bolé parce que mom lepp rek njabotu course la bëgg njabotu ku doom yi mu jurok yi mu jurul ñëpp depuis course bi mu tejé bu lekul nanu bolé jël ay moyme diko def ci nit ñi wa comme nak ñu ngi commencé ni ci bismillahir rahmanir rahim yalla ñu ko yeggal ci alhamdullahi rabbil alamin di gërëm ministre bi ñom ñi nga xamne ñoo ñu permettre ñuy dawal ni def suñu wikolo bu baax ni gis nga ko fi kenn neew fi bëgg lu len neex rek nak motax ñu def li kenn ben neeku fi parce que ñom suñu kilifa lañ ñun seen ñun ñu ño top seen ginaaw li ñu sant rek mom lañuy def de gërëm président baax nak de gërëm Omar Bawo yi tamit ak wa CNG ñep sama chamé ñu baax yi ak sama papa yi ak sama mag yi de gërëm madame Samanké ak sama patron Bologna wa ak Omar Bawo ñor nga xamne mom sama xarit la rek mom waaw di gërëm ñep dal de gërëm machallah di gërëm nak sama xarit Fafu Nya Fafu Nya diko gërëm bu baax itam ne ko nam na ko nak ñu ñëwaat ci course yi inshallah waaw kon mi ngi nonu amnañu mbekté ak contenté ni rek lay démé gis nga ko matuwa yépp dal jël nañ ko machallah suñu papa yi nga xamné ñoo ñëk wax itam wax lu am solo wax itam président wax lu am solo gi nga xamanteni nak moy ministre des sports mi ngi ñëw matarba inshallah bu ñëwé du rus daxté gis na li nga xamanteni moy matuka yi tek nañ ko ba mu doy inshallah kon nak bu fasi dawé rek ngeen am mbekté ci barrière yi nga xamné digëlé nañ ko waccionté ngeen ak mom ndax yena yor gel yi boy dugg ci biti dina thermoflash dina tak nga raxasu dal di dugg ci biir ñu yégué ci kaw itam gis nañ ni nga xamné yéna yor organisation bobu lé wa dañ ñaan yalla rek ñu commencé ko bismillahir rahmanir rahim tej ko ci alhamdullilah rabbil alamin té lepp luñ ci wut tam diko def ngir course bi dox wi club bi ñu koy ñaan tam yalla def ko wa motax nañ ñi sakku di yoré gel di raxasu di gelu di tak masque wa pour yeuf yi rek jaar yoon wa wa ñu tak tak masque di ci yaq dal wa jerejeuf wa wa mbay wa mënta ñak ndax lu mënta ñak faaw mu am ndax ku ne gis na ni course bu daan am stade bi day fess machallah organisation bi daal di jall manam forcolor beek yep ñew mais ku ne gis na ni tay ji mesure barrière yi lañu samontel ba taxna kenn duggul mu nek wukolo malay wax nga sanni ci ay cadeau ndax da fay am solo mbay waaw lima ci sanne ay cadeau moy tubarkala machallah di sante yalla aram di julit sayyidina mohammed sangup sangi di féliciter wa CNG course hippique bu sénégal ndax bité lamu def lay xégn té état moy yaayu rew ku xulo sa yaay bo tardé añ do ko laaj président CNG ak membre ñepp tubarkala machallah kenn ku ci nek rek da roti ñew sot ci ndali fekkul ndali fess moy tank di def ki daanel ay cadeau legui di papa jassé bala ma sori damay gëreum ñi nga xamanteni ñom ñoy taskati xibaar yi nga xamanteni ñoy ñew ci bis bi ku melni Abdou Thiam Dogo Ira TV di scène bo xamanteni fa muy fexlo bu fa yenen scène yi yegge dañuy colander ndax lu sous image bi leer na boole ko ak ma ngi wo adina yépp na ñew Ira TV abonné fa lu xew ci course lu xew ci sport lu xew ci réew mi Ira TV ak aram Abdou Thiam Dogo du yombu benen bi ci dess nit ñi nañ ma dimbali rek ngir yalla bañu ubbi saison bi jam trafic de personnalité waxante lu ñaaw dara jaru ko fi ay fas ñoy atté seen bop waye mënuma wax ba daanel te jaalé wuma ñaari fas yu fi bayiko muy kutunu ak general bara nga xamni heure bi tembe daana fek ñu du len di wëral waye li len fi jëlé nak da fi bayyi nit ñi yek ci ko escalier yi li na bo ëpp li feñ bu jéxé rek jéxna deug la ku ne gis na ni ñu gis sa doomu nday sa xarit sa soppé muy Omar Bawo junior tamit bëgg daadi bëgg fas gis taxaway bi mu am mom itam ci course am lo xamni deug nañ mu def ko ci yeneeni seen xeyna nak ñun daadi daanu dajul fepp ñun jottagunu waye am solo waye nak nit muy def lu baax di champion dang koy waxal lu baax ma bëgg nga sanni ci kan inshallah rabbi lepp luñ jox télé yi
jox ko yenen cheikh yi man mara mbay dina wax bamu jox len ko ndax omar anduma ak mom ci ay geer ak ay gewel omar sama xarit la ko andal ci ñaari super 100 ba juroom benn batan jigeedi woko amna ño xam nak boy and ak ñom bu walmi ñewé dañuy yaakar ni neex neex be la indi waye xorom ci fi lañu fek ak jinjer gi ba lem ji dogo ñew di ngeen ci jox seen walu bu neex yalla jere jef nonu rek lay démé ken mënta ñak ci course borom roti soti ci ndala muy mara mbay xamna ni gis nga ko président ne ci kaw am suñu nata ndongo yo xamni ñu ngi koy dalal ñun tamit dinañ egg ci mom daldi waxtaan ak mom da fay am solo ki nga xamanteni moy kilifa ci rew mi itam bu ñewé ki nga xamni kilifa ga koy yabal bu ñewé itam dinañ wax ak mom ndax da fay am solo dama nan ira tv ministre ko bëgg adina ko bëgg sénégal ko bëgg ba taxna lamu saf nak kako ma ca ko xam ba taxna dama nan bo len togué seeni kër inshallah di ngeen sétan ci course bi ñuy wax wa diaspora talen seeni télé duggu len ci youtube bi inshallah lepp lo xamanteni mbekté la ci course rek di ngeen ko am inshallah kon nak a bientôt ñu egg ci président comme ni ma len ko xé nak colosse ba ngi nonu su ko défé rek bo len di bëss colosse bi dana tax vidéo bu ñu duggal rek ngeen man ko am kon nak di len wax rek bu len ko faté di bëss